ذا قرب من الله قلا وحبا وذا سوق إلى الله لله ذي الغفران والكرم ثم سلامان عبد الخلق كلهم على الذي ساد في العرباء والعجم محمد خير خلق الله البهم mbokki julli ak mbokki talibé yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu fii ci daaray Jaalibatul Marahib ni ko sëriñ Mame Goor Thiam waxee ñu ak seen bis bi nga xam ni mooy bisu màggal borom Tuubaa ak sant ko bis boo xam ni ren lay am fukki at ak benn ñu ko defal sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba moom mi nga xam ni moo dimbali mbindeef yëpp moom sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bis bu nekk kañ lay doon ñaar fukki fan lay doon ak benn ci weeru Saxbaan wi ñu nekk di yemoo ak le 2 mars 2024 di amee fii ci Kees ci quartier Darou Salam muy bisu sëriñ Touba boo xam ni ko tax a jóg mooy màggal sëriñ bi ak sant sëriñ bi moom mi nga xam ni xéewal la ñeel mboole mbindeef yëpp na ko sa Sidé Baba waxe woon wax ne acheikhu ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha Cheikh Ahmadou Bamba mii day xéewal la goo xam ne yàlla moo ko jox mboole mbindeef yëpp ñëpp a ko bokk sëriñ Touba ngir àdduna bépp la waaye nag ñun ñi nga xam ni nooy ay murit yoo xam ne moo ñu dimbali tànn ñu ba ñu nekkee ay jullit ba nag ñu jaayanteeg moom ñu yëpp lim ñu defal ñu di ko màggal ak di ko sant saa su nekk waaye nag bis bii nag ñu ko ciy fësal parce que yéene ànd ak mbokki jullit yëpp bis bi nag bis la boo xam ne di ko jiitu moo ci jiitu mooy alquranul karim alquran saa bu ñu ko jàppee li ñuy jëkk rek mooy tàmbali di ko jàng suñu kem kattan ak di ko jàngulu suñu ca àggee nag ba ni bis bi ginnaaw suba la muy bisu alxamis yama le 29 incha allahu ñu war a xëyaat yenn ndowaat alquran muy le 29 ci weer wi ñu nekk muy weeru février bu ñu xëyee nag ajjuma le 1er incha allahu ñu amal nag màggal tudd jeewal ci takkusaan ji màggal tudd jeewal li ko tax a jóg mooy fàttaliku génn ci Sëriñ Tuubaa gi ba muy génn jëm ci géej gi ajjuma takkusaan lay doon buñu ca noppee nag ca guddi ga ñu amal guddi maam Cheikh Ibrahima Fall buñu ca noppee nag bu ñu xëyee nag gaaw di samedi le 2 ñu xëy ubbee bis bi xasida Minanul Baaxil Xadiim teg ci Nuuru Daarayni ak Jaalibatul Maraaxib parce que yéen ànd ak ay boromi xam-xam ak i jànkati xasida incha allahu ñi war a ñëw ci gannaaw dañ ko leer ba mu leer nañ ba ñu xam ñi fi teew ñëpp ci liggéey bi ni ñu ko baaxoo doxee bis bi nag ku ñu gis ne xam nga ni bis bi moom benn bis la ci nun amuñu bis bu ko gën a rëy képp koo xam ni dangaa am nante ak daaray Jaalibatul Maraaxib moo xam foo ma nekk ci biir réew mi ñu ngi la ciy woo di sàkku sa teewaay waaye nag di yelwaan mboolem murit yëpp seen teewaay ndax sëñ Tuubaa mii ñu defal bis bi amuñu mukk jëf duñ ko mën a dawee ci li ñu yéene ci moom waaye nag bu ngeen ñu jàppalee ñu ànd ko ñun ñëpp buñ ko jëfalee ba àggal xëy na ñu am ci mbégam kon nag dañuy ñaan bis bi bépp murit bu ko dégg nga wuy suñu fii ci daara ji bi fas yéene ànd màggal Sëriñ Tuubaa ak sant ko suñu kem kattan kon loolu mooy woote bi bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu kenn Sëriñ Mouhamadou Gueye bu dikkee dina lim daara alxuraan yi ak kilifa yi ak Sëriñ Mbay Caam ak ñi ci war a topp ñëpp incha allahu waaye daara ji daal ku ne xam na ni seen lépp Sëriñ Tuubaa la waaye am nañu ñëpp bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu وجهت كلي ذا قرب من الله قلا وحبا وذا سوق إلى الله